bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadim umati wa sallim. mbokk yi ñi ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi sëriñ Mouhamadunil Muntaqa mi nga xam ni mooy borom jataay bii te di ko ñaanal bu baax a baax. ñoo ngi nuyu sëriñ si ci jataay bi ñëpp di leen siyaara di leen jéggalu bu baax a baax sax ci kàddu yi ñuy yëkkati. ñi ngi sant bu baax a baax sëriñ Souhaïbou sëriñ Abo Mbàkke lim doon wax lu am solo la lu jara bàyyi xel la. jërëjëf sëriñ bi xam naa liñ ci bëgg a dolli rek mooy jamono yiñ toll nii wax dëgg yàlla suñ toogee jataay yu mel nii day baax lool kàddu yu mel nii yi sëriñ Souhaïbou bu doon yëkkati ñu yëkkati ko muy kàddu yu am solo. ñun nag suñuy kàddu fañ koy jëmale rek mooy sëriñ bi li mu doon waxtaane ku nekk xam ne sëriñ bi li ko fi indi woon mooy jàngal nit ñi yàlla ak yar leen ci yàlla ak li teg leen ci yoonu yàlla loolu rek mooy li sëriñ bi doon waxtaane. loolu nag la jiitu ca la koy maye mooy xam-xam. jamono yi ñu toll nii yëngu bi bari na lool waaye jàpp naa yi nag kenn ku nekk nag war ngaa seetaat sa bopp. seetaat sa bopp baax na lool ndax ki ñu am ku am solo la koo xam ni képp ku koy tuddoo wax dëgg yàlla am na noo war a mel. loolu moom nañ ko seetaat bu baax kenn ku nekk rek xoolaat sa bopp ci sëñ bi li mu doon woote ak fan nga ca toll. sëriñ Souhaïbou bu jërëjëf dégg nañ la bu baax a baax. kii ñu toog ci ab ëttam tey muy Cheikh Mouhamadunil Muntaqa kàddu yi mu wax ren ak yam wax daaw ak yam wax déwén kàddu yëpp benn la. kon kàddu yi war nañ koo seetat bu baax a baax. bari na lool luy feeñ ci kàddu Cheikh Mouhamadunil Muntaqa muy wax ni njub mooy lépp yàlla rek mooy dara. bari na lool lu muy wax ni kenn mënut a xam Serigne Touba te xamoo yàlla. loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. te it ñu xam ni seytaane dafa bari doole lool. te seytaane ki ko itteel mooy ki bëgg a baax kooku rek ci moom la am soxla. nañ delloowaat sëñ bi njukkal comme ni ko sëñ bi waxee. am murit jàpp naay li sëñ bi bëgg ci ñun weesu na dem àjjana. loolu nañ ko xam bu baax a baax maanaam sëñ bi li mu bëgg ci murit yi weesu na dem àjjana. weesu na ko lu bëree bëri te bu ñu xoolee ci mag ñi si biir doon waxtaane léegi nii moo nga xam ne ñoo sos yoonu murit muy murit gu jëkk ga. ñooñu tëluñu woon sax nelaw tëluñu woon waxtaan. kon lañu amoon buñ ko bëggee am faaw ñu góorgóorlu faaw ñu jaar fañ jaaroon te bàyyi caaxaan yi bari na lool. te jàpp na képp ku ñu tudd sëriñ bi yow caaxaan war nga koo sori. war nga ko sori lool ndax sëriñ bi bokkoon na ci ay waxam mu daana wax naan na ngeen defar seen jëmm ba ku leen gis bëgg leen. defar seen biir ba ku leen miin ku leen xam dootu leen mën a tàqali ko yéen. loolu ay wax la. sëriñ bi nag képp ku bëgg a jariñ ci moom la jiitu ngir nga jariñ ci moom mooy xam-xam ndax lim indi woon lépp da koo teg ci xam-xam bu leer nàññi. loolu kon nañ ko xam bu baax a baax nañ xam bu baax a baax ne xam ne yoon wi lay cosaan li dëgg mooy xam-xam. kon buñ nax suñ bopp yoonu murit mooy lislaam rek mooy lislaam yombut. te yoonu murit moo gën a jafe ndax dafa gën a baax moo tax. kon loolu lañ ko xam bu baax a baax bu ko defee li may leeral rek ay tomb yu néew lay doon yoo xam ne ca mañ moo xam ba ca la nekk muy mañ moo xam bi nga xam ne sëriñ bi daf ko nettali woon da ko bindoon muy mañ moo xam bi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad da ko dajale woon nga xam ni képp koo xam ni fer nga ijji ci arab te bëgg a jariñu mañ moo xam bëgg naa ko cay dellu. mañ moo xam boobu koo xam ne soo liiree mbindum sëriñ bi man koo xam nañuy delluwaat ci mañ moo xam boobu noonu. sëriñ bi waxoon na ca mañ moo xam ba ca xëtu juróom-ñett fukk ak ñeent muy 84 waxoon na fa ne woon de xalbul muriidi
kal madar wa xalbul maridi kal xajar wal xikmatu kal madar waxoon ni te boobu bi ngi leeral rek salaahiyatul xalb bi nga xam ni mooy sowe nit texe dëgg nit ki bu ko defee da ko yëg fii comme ni ko Sëñ Muntaxa de waxee alquran wax na ko alquran wa nee na ëllëg yowmal xiyaama la fay jëriñ mooy salaahiyatul xalb yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaha bi xalbin saliim muy xalban salim moo fay jëriñ xadis tamit wax na ko yéen saa sallam nee na alaa inna fil jasadi mudghatan isaa saluhat saluhal jasadu kullu wa isaa fasadat fasada jasadu kullu xol biir yaramu doomu aadama am na lu nekk ci biiram loo xam ne bu yéwénee lépp baax su baaxee lépp baax waaye bu yàqu lépp yàqu sëriñ bi nee na xolub murit dafa mel ni donj suuf xolub marid nag dafa mel ni ki aw xeer nee na xikma yi muy xam-xam yu sell yi wàcc jóge suñu borom dafa mel ni ki ab taw nga xam ne toujours mi ngi dotteeku mu ni xol nag mu ni xol ci boppam dafa melekaanoo ni suuf dafa melekaanoo ni suuf mu ni su xol baaxee aw jiw baax gàncax gi day baax meññeen mi day baax fa ñuy dajale meññeen moom mooy aljana mu ne xol bi nag mooy suuf si wala suuf si mooy xol bi mu ne xalaat yi mooy jiw wi waaye bu xalaat yi baaxee mu ne jëf ji mooy gàncax gi mu ne meññeen mi nag astafurlah yi mu ne wax ji mooy gàncax gi meññeen mi nag ne mooy jëf ji nag mooy li ñuy dajale àjjana mu ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bisni rabbi mu ne saa yu xol bi yàqoo nag muy maanaam su suuf si yàqu mooy bu xol bi yàqoo jiw wi yàqu te mooy xalaat yi jëf ji yàqu maanaam wax ji yàqu te mooy gàncax gi jëf ji day yàqu te mooy meññeen mi te naan loolu saa yu yàqoo tam fañ koy dajale mooy safara wala yaasu billah mu ne wala si xabusa laa yaxruju illaa nakidan nga xam ne yooyu loolu sëriñ bi moo ko waxal boppam te loolu lépp mi ngi delluwaat ak salaatul xal bu nga xam ne kon mooy lii musle moom mooy xol bu baax kon xel bu baax na ku ko bëgg xasida yi nag gaaw na ci lool xasida yi lu gaaw a gaaw ci maye salaahiyatul xal bi nag waaye ci kaw nag nga sellal ko ndax xasida yi moom jàpp naa yi mën naa defar loolu waaye nit mën na cee yàqoo te ci day delluwaat ci kim doon rek day delluwaat ci kim doon sëñ bi moom la ma waxoon wallaahu yansuru nii wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri saana fi balaa darni moom amul lor moom waaye rek faaw nga mel na nga war a mel ngir nga door a jëriñu faaw nga mel na nga war a mel door a jëriñu maanaam pëstéef ak yitte rek tegu ko ci xam-xam te meloo na nga mel taxu cee jëriñu loolu dinaa ci indi ñaari xissa yoo xam ne ci sëriñ bi la amee woon xam ngeen ne am na wàll yu baax wu ñëwoon ci sëriñ bi ca gànnaar ba mu ñëwee xam naa ay dàllam daal fa mu ko war a yemalewu ko fa ba benn taalibe jër dàll ya daggate ko daa mel ni bëggug sëriñ bi la ci doon dàkk kooku ba mu génnee lu mu wax dinaa ko rey lakk ko sëriñ bi moom lakk gi moom faat na ndax ko àll ak ñun doo lakk waaye rey na ko de lan moo ko rey lan moo ko faat moom taalibe boobu ginnaaw dogal suñu borom mooy ñàkk xam bu fekkoon pëstéef ak bëgg rek kon yaakaar naa du faatu waaye ñàkk xam moo ko faat kon kooku ak ñàkk xam moo ko loraa ngay àdduna am na keneen koo xam ni daf doon fexeel sëriñ bi ba tey gànnaar la yaakaar naa kooku mujj na ba ñëw njaareem ba mu ñëwee jokk ci sëriñ bi bëggoon jaare ci sëñ bi ngir lor ko sëñ bi duggee sëñ bi daa am ay awraad yu mu ko jox ay bayit joxaale ko suuratu yaasin ngir xam ne sëñ bi xam ne kii lor mi ngi ci moom waaye loraanga jooju mu loolu aar ko moom ba moom sax du loru nga xam ne sëñ bi da koo jox ca bayit ak suuratu yaasin ngir aar ko ca ba mu demee ba ko fexeel sëñ bi tamit sëñ bi daa génn ni taalibe bi bàyyi leen ko teg ci sax ni xanaa bëggu leen suñu borom jéggale nga xanaa suñu bëgg la jëlee nga xam ne suñu borom nga xam ne sëriñ bi xettali na ko ci ñaar xettali na ko ci bëy di xettali ko ci sóoru yaasin bi mu ko joxoon xettali ko tam ci jëfi boppam nga xam ne taalibe dañ ko nar na alak ba mu bëgg a fexeel sëriñ bi kooku tamit xam nga yi loraangeem ji ko naroon a lor moo ko indaale kon su fekkee dañuy tuddoo sëriñ bi wax dëgg yàlla dina baax loolu ñu seetaat suñu bopp kàddu yi nag yi sëñ boo doon waxtaane dafa néew ñu koy wax dafa ñëw loolu ñu koy wax waaye nag ku la yéen a jàmm loolu la lay wax mañ moo xam boobu ma lay wax dara lu neex amu ja foo ubbi jariñu mañ moo xam boo ko ubbee foo ubbi ya jariñu mais lu neex mu amu fa wala bëriwu fa dinaa faral di wax ni moom bayit yu neex yëpp daanaka bayit bu neexee tam war na laa tiital ndax bayit boobu sëñ Abdou Lahad radiyallaahu taala di wax naan koo xam ne lu ko soob yàlla te bala ko dara soob yàlla kooku kon mooy yàlla rek waaye kooku tamit fi ne moom lu yàlla bëgg ci yow ba koy def da koy neex kon bayitu tiitlu la
dégg nga koy bëy yu ñuy wax ci wàllu taalux yi nga xam ne si wax bari na bëy yu baree bari mu wax dig ci wàllu taalux digg ci lu baree bari waaye taalux boobu nag mooy ban taalux boobu mooy ban loolu jar naa seetaat ndax sëriñ bi bind na tamit ni ñi nga xam ne aju nañ ci man maa ngi ca irwaaw na dimba nee na ñi nga xam ne aju nañ ci man burtu woon ak wan aju gi ñu aju ci man buñ faatoo faaw ñu dem safara allasina taalluqu bi law laa taalluqu bi la daxaloo naara wala mudda faaw ñu jaar sawar doonte ab diir la waaye ñan ñoo aju woon ci sëñ bi nag ñooñu ñan lañ ñooñu ñan sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Massamba Diop Sam ñooña la wax de allasina taalluqu nga xam ne feelu bu maa den sax waxul allasina yataalluquuna ñi nga xam ne aju woon nañ ci man bu tuwoon ak man aju gi ñu aju ci man buñ faatoo faaw ñu jaar safara wala iyaasu billaah te ñun buñ xoolee bu suñ bu waxee ni muy bëyroo nekk ci wakaana xan bari loolu lu ñu koy faral di wax waaw xulub ñu la seen afla li yatawajjahu rabbil musliha te jumlata la wax jumlata la seen afla nga xam ne ñu nekk feek ña nekk Makka ñëpp kon taalux boobu jar naa seetaat ndax jàpp naa mag ñooñu moom ñooñu gën a def lépp ñoo na gën a xam sëñ bi gën ñoo am pëstëf gën ñoo def lépp te it sëñ bi génnewu leen woon ci ñooñu noonu génnewu leen ci ñi nga xam ne bu toon ñoom buñ jaarutoon ci moom buñ faatoo dem safara wala bi la jaar safara kon loolu jara seetaat la te man wax ba tam ku ca dem da nga ci fekk taale boobu sëriñ bi bindoon leetar ba di ko wax ni ko nga xam ne daa tiitoon lool sëriñ bi ni ko lu mën a am rek anta minal aminin bu sa ruux di génn sa yaram ak lu mën a xew anta minal aminin ndax ñaari malaaka yay fekk ci biir bàmmeel xam nañ bu baax sa sëriñ bii te xam gi ñu xam sa sëriñ bii dana leen doy ba duñ la laaj kooku yaakaar naa loolu taxutoon xelam dal de loolu ko sëriñ bi wax gëm na ko bu wér a wér a wér waaye taxut xelam dal ba mu sàggane dara lu yàlla digle wala muy woyfal leen lu suñu borom tere subhanahu wa taala kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax maa ngi jégalu bu baax a baax waaye jàpp naa jataay yu mel nii moom ak jataay bépp bu ñu tudd sëriñ bi moom dëgg moom nañ ko fay wax ku ko wax te xool ko yàlla sëriñ bi dina la fay moom te jamono yii nag bokk na ci li ñu war a liggéeyal sëriñ bi mooy waxal ko lim bind damay bañ a guddal waaye daal xam naa sëriñ bi daa am ñaar yum bind daa am loo xam ne da ko bind jëmale ko ci ñun ak loo xam ne da ko bind jëmale ko suñu borom subhanahu wa taala ak loo xam ne da ko bind jëmale ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñun nag lu bëree bëri dañuy bàyyi li nga xam ne sëñ bi da ko bind jëmale ko ci noonu di wax loo xam ne nag sëñ bi da ko bind jëmale ko ci boroomam ak loo xam ne da ko jëmale ci sallallahu alayhi wa sallam muy loo xam ne day sant boroomam wala muy tagg yenn sa wala muy sant lu mu ko may loolu baax na loolu ñu koy waxtaane ngir sawar ci mu ci gëm ko waaye am na leen lu mu ñu wax nag te loolu mooy bëgg leen yàlla ragal leen yàlla topp leen yàlla bëgg leen yonante bi sallallahu alayhi wa sallam roy leen ko loolu kon lu jara bàyyi xel la maa ngi jégg lu baax su fekkee guddal naa sëriñ si tamit ma ngeen ma jéggal waaye man noonu la ma yàlla bindee daal man noonu la ma yàlla bindee wax dëgg yàlla noonu la ma yàlla bindee wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Mamadou bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi fi teew mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe mu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax di am mbégte mu yaatu di doglu yët ngant bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkate muy loo xam ne lu mu tëli la waaye fekk muccul kàddu yi nag du gudd kàddu yi cant rekk la ak ñaan ndax li am solo suñu mbokkum taalibe bi suñu rakk suñu Suhaybu wax na lépp kon doy na sëkk dara jarutul ñu ci dolli dara ndax mënuñu fee wax ju gën a wér ay waxam wax ji li ko tax a jóg lépp ngeen may ñëwaat dégloo ngir yàlla jëm sëriñ bi ngeen may ñëwaat teewlu waaye ñu déglu sëriñ bi mu yëgale kàddoo li nu soxla woon yitte woo ko suñu diggante ak sëriñ bi leeral nañu comme leer nañi kon li des rek mooy am pas-pas ak yitte yi jëfe ko ndax wax ji daal génn ci sëriñ bi génn ci alxuraan génnul xaddis kon wax ju gën a wér jooju wax amu fi kon duñ ci dolli dara duñ ci yokk dara xanaa am nañ pas-pasu taataan ko bu ñu koy wax
di ko déglu te jàpp nañ ne ñoo ñëpp ñooy bokkoon yitte jooju ak pas-pas boobu. kon ñaan rek suñu borom dimbali nu ñu am kattan ak man-man ni mu ko waxee nu déggee ko ni tam pas-pas bu gën a yokk suñuy yitte ak suñuy jëf jëme ko ci sëriñ bi. di sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo dajaloo di ndaw di góor di jigéen di mag di ndaw ci jëwriñ sëñ Abdou Khadir suñu mbokkum taalibe def jëf ju rëy ji ak yitte ju rëy ji nga xam ne ñoo ci war a jiitu ñoo ci war a mujj waaye alhamdulilah rabbil alamin mu gàttandoonu ci ànd ko mbokki taalibe yëpp ñëpp teew nanu war a teewee jëf nañu war a jëfee ànd ko suñu mbokki bopp suñu mbokki taalibe suñu mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom mujj jëf jëf ju rëy ji ñu jëf waaye loolu du mbett ndax loo xam ne ku dib taalibe loolu sa warteef la rawatina yow mi borom yëf yi kon loolu du mbett te lu war a nekk la lu mën a nekk la kon ñu ci bég bu baax a baax a baax di leen ci soññi ñu gën cee def yitte gën cee taxaw temm xam ne suñu lépp sëriñ bi rek la suñu yitte sëriñ bi donc la war a doon war a doon leneen alhamdulilah rabbil am nañ kilifa yoo xam ne bañ jógee ba tey seen yitte sëriñ bi rek la taxaw temm di ko jëfee di ko digle dina teete dina teg ci yoon ba kon ñu it nañ fexe ba ci seenu nekk ñoom ñaan mu yàgg lool waaye ñu bañ ñoo man ci bëgg sëriñ bi ak wut sëriñ bi ak yittewoo sëriñ bi te na mu gën a rafete te na mu gën a baaxee te na mu gën a jubee kon sant nañu gërëm nañu bu baax a baax a baax a baax ñu jéggulu rek ndax lii day lu tële waaye nag alhamdulilah rabbil alamin dañuy wane suñu mbëgte ak suñu xol bu sedd suñu Abdou ñu ngi lay sant bu baax yaa bokk yu baax yi di la ñaanal yitte ji nga xam ne am ngeen ko mu gën a yàgg gën a fasu te ngeen te am ci gàttanduk sëriñ bi am ci ndimbalul sëriñ bi ba liñ ciy wut ci sëriñ bi gàttandoo na ca dimbali nu ca bañ jot ci jotin wu rafet te bañ caa yàqule ci dara ci fii ak fa nu jëm ci barke Sëriñ Touba kon ñu ngi sant mbokki taalibe yëpp ku fi teew ak ko amal yéene teew te teewuloo di ñaan jotaay bi muy gën a màgg di gën di yàgg di gën di jub di gën di taxaw te lépp jëm ci sëriñ bi rek dara bañ cee génn sëriñ bi ci ndimbalam kon ñoo ngi jégalu bu baax lii ñoo ngi yéen ñoo ko waroon ànd ba mu jeex takk mooy suñu yéene mooy suñu bëgg waaye ngant rek moo nu dab waaye du suñu bëgg du suñu yitte ndax li ngeen bëgg rek la ñu bëgg li ngeen di wut rek la ñu wut waaye nag alhamdulilah rabbil alamin jàpp nañ na rek fu nu nekk yéen lañ fa nekk fu ngeen nekk noonu ngeen fa nekkal ndax lépp lenn la sëriñ bi rek la ñuy wut sëriñ bi rek lañuy seet kon yàlla nañ dajeeg sëriñ bi yàlla nañ dajeeg ngërëmam yàlla nañ dajeeg ndimbalam sant nañ gërëm nañ bu baax a baax kii suñu jëwriñ ak ña mel na ñoom ñëpp ñu ngi suñu borom gën leen a dëgëral seen fan guddal ko kattanal leen dëgëral leen ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi te xunu geesoo gis nu ci barke Cheikhul Khadim sant nañu gërëm bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Mbacke waaw sëriñ bi moom dañ koy bàyyi moom mu dem mën ngeen a tàllal yéen ñëpp ndax ñun dañu fiy des ba 7 heures programme bi day continuer kon tàllal leen sëriñ bi ñaan moom ñu yewi ko moom mu dem ndax daa am ci yitte yu mu nekk bu xëyee. tàllal leen amiin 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 taxaa yàlla na fi yàgg ci wér amiin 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 taxaa yàlla na fi yàgg ci wér amiin amiin am lu mu taxam sëñ Basiir yàlla dafa yàgg ci wér amiin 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 amiin